jàmm ngeen yendu. jàmm rek. macha allah ñu ngi lay nuyu soxna si di la wax na ñun waa Dundub Ceddo ñoo fi ñëwoon tey ngir bëgg a séq ak yéen ay laaj ak ay tont waaye laataa ñuy dugg ci laaj yi ak tont yi rek maanaam dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo boo nuyoo nga wax ñu yaay kan waaw ak maanaam ak bi nga nekk nii fan la loolu daal moom mooy laaj bi daal. salaamaaleykum waa Dundub Ceddo. maaleykum salaam. maa leen ziar leen di leen wax ne man la soxna Mbacke kan nekk fii ci daaray Baye Seydou sa ci kaw la. waaw soxna Mbacke kon macha allah ñu lay delloo nuyoo bu baax yi tamit wax dëgg yàlla sa tur bi dafa original tur bi moom boo ko déggee da ngay xam ni kii moom wax dëgg yàlla Sénégal la nekk moom waaw macha allah ak ni nga solo yëpp daal loolu moom wax dëgg yàlla Sénégalais lay wane maanaam la femme sénégalaise laa bëgg a wax kon yàlla na yàlla sàmm yàlla jàppale. waaw nun de dañoo déggoon ne maanaam dafa am mbind moo xam ni maanaam muy yees moo xam dafa wàcc ci yéen waaw léegi nag nu daal di bëggoon a xam ba xam est-ce que noonu la demee wala. waaw loolu moom dëgg la mbind mi mbindam gàggante la yaxi wolof la maanaam Baye Seydou si la ko yàlla wàcce fas yéene ñëw di gàggante Afrique yëpp nag comme Afrique amuñu mbind te réew yëpp seen mbind la ñuy développé kon nag ñu fas yéene jàppale ko ci ba mu wër Afrique yëpp soobee yàlla. ah loolu am na solo macha allah kon yàlla ko yàlla def mu daal di wër maanaam fépp ba ñëpp mën koo jëriñoo. waaw loolu am na waaw incha allah ci barke Cheikh Baba ya rabbi waaw léegi ba tey it maanaam dégg nañ ñu ne dafa am ay téere yu ngeen ci bind. waaw bind na ci ay téere am na miraas bi am na miraas am na alxuraan wolofal. ah loolu macha allah loolu moom vraiment am na solo kan moo koy jàngale. man maa ngi ci fi mu toll nii ak ñeneen ñu jàngale. ah loolu day wax dëgg yàlla kéemtaan la de ndax ñun day déggoon nañ yonent bi nee na mu ne xam-xam boo ko xaajee ñaari xaaj benn xaaj moom mooy miraas te daanaka ay góor ñoo ko daan def waaye wax dëgg yàlla jigéen ju koy def moom loolu moom vraiment jigéen ju farloo ko man waaw kon yàlla gën laa dimbale yàlla jàppale la ba li ngay jàngale mu tas ci koñ bi tas ci mboolem Kaolack gi yëpp moom daal di wër ba dugg ci mboolem Sénégal ak mboolem àdduna bi waaw kay ñu ngi koy ñaan ci barke Cheikh Baba waaw ba tey it waaw maanaam est-ce que maanaam mën nañoo am benn jukki rek ci li ñuy wax miraas mi. waaw macha allah ci yow mu ne way doon yu góor yi fukk lañ ci mbëmbëstal te fukk ak juróom ci leeral way doon yu jigéen ñi juróom ñaar lañ ci mbëmbëstal di fukk ci leeral boo boolee ñaari kuréel yi muy ñaar fukk ak juróom nga dolli ci bay texu baay ak ay doomam ak bay texu maam ak ay doomam ak mbaa yàlla ci kilifteef muy fanweer loolu mooy kii maanaam boo boolee war a doon fanweer la ñu doon góor ak jigéen. macha allah loolu leer na soxna si te muy xam-xam wolof bu leer nañ li nga ko waxee nii moom kenn du ci sonn te di nga ko dégg. di nga ko dégg waaw. yàlla sàmm la yàlla defal la jàmm macha allah waaw ba tey it ñuy laaj rek ndax est-ce que mën nañoo am tuuti ci téere alxuraan bi rek. waaw Fatiha bi. waaw Fatiha bi nga ñuy jàngal ci wolof. ci olof waaw. loolu amati na solo. waaw rajo kon ñu xool. saaru ubbi ci Fatiha Makka la wàcc aayaam yi di juróom ñaar gannaaw saaru aji sànq bi saar di saaru muddasiri la wàcc tàmbalee ci buur yàlla mi xéewal bépp mbindeef ci àdduna tey yërëm ku ko soob ca bés bu mujj ba cant ñeel na yàlla mi borom mbindeef mooy aaya benn di xéewal bépp mbindeef ci àdduna di yërëm ku ko soob ca bés bu mujj ba mooy ñaareel aaya mooy buuru bésu pay ba aaya ñetteel yow dong lañuy jaamu te yow dong lañuy dimbalikoo mooy aaya ñeenteel yàlla na nga ñu jubal ci yoonu jub bi muy aaya juróom bi yoon wi nga xéewalal ñu jub ñu baax ñi muy aaya juróom benn
mu wuute lool ak yoonu ñi nga mere ak ñi sànku ñi aay juróom-ñaar macha allah leer na nañ ñi soxna si te wax ji fasaana te kenn du ci sonn nag kon daal mën na noo wax ne mën na noo jàngee sunu làkk léegi. suñu diine jàng suñu yëpp suñu farataak suñu sunna yëpp mu ngi ci biir téere te yëpp olof bu set wecc la yëpp yaxi wolof. macha allah waaw soxna si yal na yàlla yaatal daara ji. amiin yaa rabbi. yàlla na dem bañ lay dégg fépp ci àdduna bi. amiin yaa rabbi. yàlla mën na ko yàlla def ci barke Cheikh Baba. boole ñu yëpp macha allah. waaw kon wax dëgg yàlla lii moom lu am solo la. kon ñi ngi gërëm Baye Seydou. waaw parce que li mu def moom lu rëy la. maanaam yàlla ko yàlla sàmm moom it yàlla defal ko jàmm. yow tamit yàlla jàppale la. waaw kon ñu bàyyi la nga daal di joxe sa kàddu bu mujj rek. waaw sama kàddu bu mujj mooy sant ko moom Baye Seydou gërëm ko te di ko ñaanal yàlla yokk xam-xam bi. amiin dem ba wërale mbind àddina bi yëpp nag. amiin waaw incha allah. amiin sant leen yéen tamit gërëm leen yéen waa Dundu Ceerno. waaw jërëjëf yal na yàlla def xéewal. amiin incha allah fu ngeen bëgg a egg yal na leen fa yàlla eggale. amiin jërëjëf soxna si. waaw kon nag ñi ngi wax ne suñu mbokk yi kon ñi ngi joxante dig daje maanaam ci ayu bés bii di ñëw kon ñi ngi wax ne yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla ñu yendoo jàmm dégg jàmm ci barke Cheikh Baba jërë ngeen jëf.